kon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وتقبل الأعداء كل داء أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وتقبل الأعداء كل داء أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وتقبل الأعداء كل داء mbokk yi ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam comme ni ko Pape waxee di jiital ci nuyoo bi imaam yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk toogal fi lislaam leen nuyu bu baax nuyu ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di ko siyaar di nuyu kilifa bii nga xam ne tey moo fi toogal Cheikh Saliou Mbacké yal na fi yàgg doon tëwéer ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di nuyu ki nga xam ne mooy sunu njaatige ci dëkk bi dalal ñu daal di teg pas-pas lool ñu ngi koy nuyu di ko siyaare baax ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fàttewuñu kenn ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara ñaan yàlla mu yokk seen taxawaay si dëgëral di nuyu mboolem mbokk taal yi nga xam ne yëpp bàyyi nañ di teg seen soxla ngir bis bii leen sant di leen gërëm ñaan yàlla mu yokk leen sa barke leen am na it leneen loo xam ne mu ngi ci xeli naam waaye dañ koy bàyyi ba ci kanam xanaa xëy na ba bët def fàttewuñu ko nag su ko defee comme ni Pape tàmbalee dañoo def ak yenn waxtaan woo xam ne mën nañu wax ne lu yaatu la su xam ne ñëpp xaj nañ ndax lislaam kenn moomu ko ku dul yàlla kon fu waaye waxee ci lislaam kenn ku nekk kàddu googu leen am nga ca wàll boo ci gisee loo xam ne wér na fi yow bali lay am du boo ci gisee loo xam ne wérul fi yow wala wuti naa yow li nga xam dañ nga taxaw bañ ko ndax kenn moomu ko waaye soo ko bañee nag dafay teg fa leneen lu gën a yor loola wala boobu ma laaj ba xam ci wax fan la teg la mu wax loola tey mooy li ñu def mooy lislaam tariqa ak lan mooy bay faal nañu wax loolu soo defee lislaam yàlla wax na ci alquran inna diina inda llahi islam wa man yattaqi xayra islam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin yàlla ko wax diina l'islam yàlla nee na mooy diina bi nga xam ne moom lay fay bu ëllëgee lu ko waay mun a andil kàddu loola yàlla nee na yoralul la fay te yàlla ku mu yoralul fay keneen ku laa fay nekku fa kon day baax ci nit ci bi muy dund moo a def ci jëf ci lan mooy lislaam ba wax koo mën a taxawee li ko yàlla bëggee su bañee tànk dundam ndax tànk sa dund mooy nekk ci loo xam ne xamaloo ci dara wala da ngay tollale wala ci yaakaar wala ci làmb bu ngay dund ba sa dund jeex ci loola loolu képp ku ci jeexal sa dund bu yombal xiyaame buñ la laajee dam leen loo ton perte rek moo koy sës
addina waaye yomal xiyam la am ndax addina lépp ñàkk tey bu ëllëgee mën ko ko amaat waaye yomal xiyam la fa ñàkk rek ñàkk nga ko kon mu mel ni baax na nit kon mu gëstu muy l'islam l'islam nag ak tariqa dañ di ñaar yoo xam ne dañoo xaw a ànd te bokkuñu sallallahu alayhi wa sallam andi na ci benn addis ne Jibril lu ko ñëwal laaj ko lan mooy l'islam mu wax ko te daf ko tënk ci juróom ya ba ci jiitu mooy baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah mooy benn ba ko ñaareel mooy taxawal waxtu yi juróom ba ko ñetteel mooy oor weeru koor ba ko ñetteel mooy joxe asaka ba ko juróomeel mooy aj Makka mu ne ko lii de mooy ponki l'islam la ko wax nag waxu ko mooy l'islam waaye dafa ne mooy ponki l'islam foofa nag fa la ko dee yëpp daanoo ponk bi ak lii l'islam bokkul arkaanul islam ak xalaayul islam loolu li mu ci ñëwaat ponk ba ponk nag ku ne am na lu mu ponk kon loolu mooy ponk yi kon ponk l'islam juróom la mooy yi ñu wax gëm moo koy jit nag muy ponk limaan di juróom benn moom itam mooy jiitu gannaaw loolu l'islam dooga ñëw su ko daal juróom yooyu leen lañ la wax dafa mooy ponk bi waaye nga war a xam nag ne ponk bi am na lu mu ponk loolu nag mooy l'islam xaqiqatan moo tax ñuy wax ne shariatu ak l'islam bokkul sunu sang sax Musaa dafa kay ne dàqale naa l'islam ak shariatu kooka mooy ki nga xam ne moom moo am dégg ci lan mooy l'islam moo am dégg ci lan mooy shariatu shariatu mooy yëngati yi nga doon def mooy juróom yi ma wax yëpp shariatu la l'islam mooy diine taw yi bi nga xam ne yàlla wax na ne moom lay fay su fekkoon julli la lay fay ak woor ak asaka naka nag ñi nga xam ne jaamu nañ yàlla ba làq ngërëmam te loolu def ñu ko ku dee xam na ne sariya bii bokkuñu waaye li nga xam mooy islam moom loolu moom ñëpp ko bokkale mooy baatu laa ilaha illallah ak leer bi nga xam ne moo nekk ci biiram su ko defee nag kon am ponk yooyu leen matale ko baax na loolu de waaye taxul na nga am islam bu mat l'islam bu mat dëgg mu ngi amee ci tawhid te tawhid yaa ko mën a amee ci xam sa borom loolu moo tax yàlla wax benn hadis bu gàtt ne ta'rifuuni qabla an ta'buduuni xam li leen ma def dana ngeen may jàmm waaye lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni su ngeen ma xamul nu ngeen may jàmmoo kon foofa xam baax na fa gis nga bu yàlla waxtoon loolu itam nit moo war a liggéey xelam ba xam ne lépp lu xam ne xamu ko war na laaj boppam loola nan la ko mën a defee ak nan la ko mën a taxawee xam-xam moo war a jiitu wax xam-xam moo war a jiitu jëf moo tax nag kon te l'islam ba lay mën a mat da ngaa xam sa borom ndax yàlla ko wax du ñoo ko wax xam yàlla nag damay wax ne dégg yàlla ak gëm yàlla ak xam yàlla bokkul yàlla ko am na ko dégg ko ñu naan yàlla ko ne dégg li ko gëmit gëm nañ ne am na gëm nañ ko wérit nag waaye gëm ko ak dégg ko ak xam ko bokkul man koo gëm te doo ko xam man ko dégg te doo ko xam te bu fekkee ci loolu rek nga yem dañuy jàpp ne ba nga juddoo ba léegi kon nekkoo bu la ndaw gi nga nekkoon ndax ba ngay ndaw nga dégg ñu naan yàlla ba nga xëy màggat ci yàlla yu ci nga yem maanaam nga ne benn dalil ko xam ne xam nga ci dara lu wees la nga xamoon ba nga ndaw kon loola borom doxul boobu te nit ki dafa war a dem ba romb loola dégg gëm xam moo si war a tegu xam yàlla su mën toola am yàlla du ko wax ci weddi xam yàlla maanaam dafa sàkkal yàlla place bu mu nekk ba ñenn ñi doxee fu sori juróom-ñaar la asamaan ak tata wala beneen fu gën a sori foofu leen mais yàlla moo amul place ba ay namaa tuwala fa sam waj xalaat yàlla ne fu leen jublu rek maa fa nekk kon du place boo xam ne dañ daan mu nga faram sangam wante dafa wax ñaari aaya yu xam ne yu doy waar la
fafiru ilallah loolu yàlla yow daw leen jëm ci yàlla waaye léegi kuy daw jëm ci yàlla fan nga yem fan nga yenu war nga xool fan nga yem daw leen jëm ci yàlla boo dawee jëm ci yàlla ci ban dëkk nga jëm wala ci ban réew nga jëm te loolu yàlla ñu ko fafiru ilallah daw leen jëm ci yàlla dellu waxaat ne in turo xifaafan wa siqaalan daw leen jëm ci yàlla su ngeen oyofee daw leen jëm ci yàlla su ngeen diisee mu mel ni kon nit ki war na xool kon bu bëggee daw jëm ci yàlla fan la war a jublu tey ñu ne ko yàlla bu nekk moo fa nekk kon daw boobu leen lu xel di léegi la moo tax toujours yàlla borom xel yi lay waxat wax tabiru yaa ulil albaab xelaat leen inna fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaar la aayatin li ulil albaab gis nga ko li ulil albaab mooy ñi nga xam ne ñoom luñ dégg dañ koy jëm a xool jëm ko xelaat jëm ko settantal bi ñëw ci dégg rek su leen nit wax dañuy jëm a xool wax bi jëm ko xelaat jëm ko settantal ba am ca dégg waaye ñu ñoom ci lii lañ wax rek parce que nit ki lay wax ku ne xel la am nga am xel bu waxee xoolal la mu wax ba xam mën na nekk wala mën ta nekk loolu mooy borom xel moo xam ne mu ngi liggéey su ko defee kon yàlla fu nekk moo fa ne waaye dawul jëm ci yàlla nag yàlla du dañ mukk di tax ci jawrinam ci kaw suuf nga xam ne ku soxlaal yàlla te jëmoo ci moom wàcc nga yoon wa yàlla dafa am yoon yoonu yàlla ba wax na ko ci gannaaw mënut a génne nit mais nit ñi ñoo bokkul alquran wax na ko laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin rahmatun rahim fay dawla ko asbilaaw la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim laqad jaakum rasul boobu yàlla dañu wax yàlla ne ñëwoon na leen ak yónnante boo xam ne min anfusikum maa ko yónni waaye ci yéen la bokk kon loola dañ ciy déggee ne kon buntab yàllaa ngi noonu la leen dafa ko nit la ni ñun bokk bi ñun lépp mel ni ñun ci lépp wante yàlla ko tànn nag ci jaam ñi xamal ko dum xamalul jaam ñi sant jaam ñi kooku leen ca déglu ngir la mu xam nag boo koy sallallahu alayhi wa sallam muy xayrul alamin juddoo Makka yaroo fa mosul génn Makka dem fenn mosul tukki ci benn dëkk mosul jàng benn téere waaye bis jot na mu koy dajale waa Makka ne yàlla ma yónni ci yéen xel mu nekk war na delluwaat ci bis boobu leen nan la demee woon kàddu gu rëy la ko xam ne mën nañu koo nekk tey ñu dégg mu nekk lu woyof ci ñun naan waaye kàddu gu rëy la woon bu gis la woon ndax yàlla wax na innaa sanulqi alayka qawlan thaqiilan wàccee naa ci yow kàddu gu diis te kàddu gu diis boobu leen moom la di leen waa Makka te mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah donc doon naka xam ko li ñu xamoon mooy jàmbari xelam xelam yi laata wasa malaata ak yeneen ëppoon na juróom-ñaar xelam ñu xam ne nii askan wu nekk am nañ seen xelam buñ teg di ko jàmm te yàlla nekk benn yàlla xelam yooyu leen ña leen doon jaamu xamoon nañ ne yàlla am na waaye dañ ne dem jotuñ ci yàlla nag ñu sakk yii def leen muy ay yàlla yu ndaw yu xam ne dañ ñoo jegaloo ci yàlla ju mag ja amaa na bu dee daa ñu xale bu ne la dañ leen di jaamu pour ñu jegaloo ñu yàlla loolu loolu leen façon kon gëmoon nañ ne yàlla am na waaye dañ xam ne jotuwuñ ca ñu jël ay xiram jaamu seen diggante borom bi nekk ñu jaamu leen pour ñoom ñu jegaloo leen yàlla loolu lañ façon keroog bi sallallahu alayhi wasallam xëyee wax la mu wax muy kàddu bu diis ci ñoom bu xam ne mosuñu ko dégg te neexut pour ñu nangu ko yàlla ma yónni nag doy na tegtal ci xam yàlla wax dëgg yàlla ku am xel ñëw na la jiwu sàngam ca dëkk sàngam moo ma yónni ci yéen nga ne ko ndax gis nga ko mu ne déedéet gisuma ko nga laaj ko def xam ko mu ne xaw ma ko lan ngeen def mooy du ma la nangu te nekk soo gisul soo xamul te ne moo ma yónni est ce que loolu mën a nekk kon foofu mën nañ fa dégg ne kon xam-xam mooy jiitu kon kon yàlla da ko xamal ko ba tam xam ko mu la koy yëgal ci jaan te loolu la koy xamal mooy sallallahu alayhi wa sallam ca ndawam nga tàmm yoonu wéet nga tàmm yoonu settantal nga tàmm yoonu xalaat nga tàmm yoonu gëstu kan mooy yàlla ca ndawam bu tey wax alifa nuska wal xalwata wala ibadati sibran waa kataa nu jabar nee na comme di ndaw la commencé miin di sax yàlla di xëy ci yàlla ca comme di ndaw te nee na buy baax yëpp seen ndaw la ñu tàmbali loola leen mooy gaa yi baax kenn ku ne comme di ndaw soo amee seetlu rek da ngay xam ne kii mbirum yàlla ci moom ndax moom rek lay bëgg moom lay waxee moom lay xalaat moom lay sax moo tax yàlla jamono bu nekk ndaw doo ko tax a jóg toujours nag
lii sallallahu alayhi wa sallam nekk di dem ci xaaru Hira moom kenn kese dafa yendu ba jant so te ndaw la ay baayam ay maamam ñoo fi nekk te am na luñ jëm te am na lu ñuy jaamu mën na ko teroon dugg ca loola ban xel moom ko yee ban kon li baayam di jaamu ay maamam di ko jaamu moom mu wan gannaaw loola leen xam nga ne kon kii borom xel mu sell la tax mu wan leen gannaaw moom di dem ci àll ba di benn te loola def na ca diiru ñeent fukki at ba tey yàlla yebal Seydina Jibril mu ñëwal ko ba mu ko ñëwee li mu ko njëkk mooy iqra bismi rabbika wane ne daf ko ne jàngal sa turu borom mu ne ko de mënuma jàng sax mu taa ne déedéet dama ko jàngal de waaye daf ko ne iqra tuddal bismi rabbika sa turu borom yàlla dañ koy tudd duñ ko jàng yàlla boo ko jàngee doo ko mokkal kenn du ko jàng iqra bismi rabbika mooy tuddal sa turu borom mooy nangu ko nga dafa saa dëgg ci diine mu doog a xëy ci kon ci diina waaye bàcc moo njëkk wax boo ko nëbbee du diine kenn nga ci lislaam kon moo la ciy dugal moo la ciy génne kon bi mu ko iqra bismi rabbika mu daal di tudd baat boobu rek te mooy laa ilaha illallah mu deecaa nag iqra wa rabbukal akram soo boole yi foofu iqra tuddal bismi rabbika sa turu borom iqra jàng képp tuddal wa rabbuka sa borom te mu tànn doy na waar noonu nga ko dégg tuddal sa turu borom tey la ñëwaat ne tuddal sa turu borom ñaari école yu jegaat bi ñuy leen tax mu tànn yàlla nekkul ku cuune wala ku tële wax ba ñaari baat yooyu di dend jegaat bi loolu bokk benn maanaam nee na déedéet école tuddal bismi rek sa turu borom école xamal war a bu ko sa borom yàlla dañ koy tudd daggee xam loola leen moom la ko yàlla wàcceel mu xam ko jàngal ko ba mu tàgg ci moom salata bàyyi ko ca kaaru Hira ba mu nekkoon ñu di ci gën ba mu ñëwee andiwaale ne melokaan boo xam ne ba ñu ko xoolee gis nañ ne nam meloon ba muy dem ak ni mel bi muy ñëw bokkul bu ma dégg di wax lu xam ne moo ñu ko dégg ca moom mu di ko wax dana jàpp ne kii kat dafa jommi wala seetaane ko fay loola leen dem nañ ba jaaxle ci moom di ko tili sëñ loolu nag am na lu muy jindi seet yàlla bi mooy leen yàlla ku mu tukk da nga soppeeku nga boobu leen mooy dafa am ba léegi kuréel boo gis ña gën a tuuti ñoo gën a nekk ci dëkk ña gën a bëri akbara naasi laa ya'lamuun akbara naasi laa yaquluun akbara naasi laa yashkuruun du mun bokk moom amuñu foofu laa yaquluun toujours yàlla bu ne la gën a bëri rek lam ca teg mooy safaan ba kon nga dégg ci ne dëkk li gën a tuuti ñoo xam li gën a tuuti ñooy jub li gën a tuuti ñooy gis loolu la yàlla wax kon moo tax kuréelu yàlla day tuuti jamono bu nekk du bëri du bëri sallallahu alayhi wa sallam wax na ko badal islaamu qaribun wa sayaudu qariban wa tuuba lil quraba sallallahu alayhi wa sallam ne l'islam mu ngi tàmbalee ci tumaranke dina ca delluwaat war ci àjjana ñellu way tumaranke yooyu la kon sallallahu alayhi wa sallam nii la jëflante ak Seydina Jibril kon baat boobu mu doxal ko nag baat boobu leen mooy baatu tawhid bi nga xam ne moom kese mooy l'islam sallallahu dund ko ci Makka lu mat fukki at ci Makka yoo xam ne julliwut oorut waru saabut pour jaamu yàlla dafa benn yëngatu bu ñu tuddee jaamu yàlla pour baat boobu leen muy partaaniya di baat tawhid di laa ilaaha illallaah mbooloo moom waxtaan yoon ni itam dafa dugal l'islam baat boobu leen ci lañ leen di woo moom lañ leen di xamal du saabi l'islam kaw ba mu ràññaalee ci lañ ko doog a jox ci lii juróom waaye baat bi moo njëkk ci moom su ko defee nag baat boobu njëkk ci moom moom ngay xam ne kon mooy l'islam haqiqan leeral na ko ci waxam moom sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn hadis ne man xaala laa ilaha illallah muxlisan bi qalbihi daxala aljanna képp ku wax laa ilaha illallah da nga sellal ko di dugg àjjana te mboolem li ci nit ñi def rek àjjana la déglu kon nag li sallallahu wax rek baatut laa ilaha boo ko tuddee te sellal ko dem àjjana wax dëgg yàlla kon moom la ci li war na gëstu lan mooy sellal ko ndax tudd gi moom mën nañ ko te xam nañ ne baat bi sell na ba nëpp wante su ñu sellal ko nag moom lan la ak lan lañ ko sellal loolu lañ war a xool su ko defee yàlla wax ci hadis qudsi ne laa ilaha illallah ismi wa man daxala ismi kaana aminan min qalbi yaa ne laa ilaha illallah mooy sama sange te pourtant bi soo biir sange mucc nga ci sama mbugal te jaam ñëpp mucc la ñu mucc kon li yàlla ne bu ca tàbbi mucc nga da kon fee nga daw tàbbi ca loola sana la mooy laa ilaha illallah yàlla boo xam ko tariqa
tarixa bi ñu nekk di tarixa bi muridiya sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon benn hadis jaddidoo imaanukum bi laa ilaha illallah na ngeen yeesal seen gëm yàlla ci laa ilaha illallah kon mën nañ cee déggee ne kon ni gëm yàlla day màgget waaye su màggetee lu ko yeesal mooy laa ilaha illallah ndax tudd ji moo ko yeesal wala xam ne ca la yeesal loolu ñoo koy seet ndax tey moo ci ñoo noppi di ko tudd waaye kon bu ñu ne yeesalee seen gëm yàlla ci laa ilaha illallah jël ñu fekk li nga tudd suba ngoon dañu yeesal sa gëm yàlla kon war nga laaj ndax tudd gi mooy yeesal bi wala ndax ci xam ca la yeesal parce que toujours da nga war a xool da nga war a xelaat li nga dëkk di ko wax suba ngoon ñu nag ci yeesal sa gëm yàlla kon war nga xam ne yeesal gi ne ko ci wax kon xam gi ca laa yeesee su ko defee kon loolu la bëgg a taw moo tax kon borom tariqa yëpp bi ñëwee kon yeesal moo leen tax a jóg moo tax tariqa dafa fekk l'islam taxaw ba noppi nit ñi di yëngatu ci lépp lu xam ne lu baax la lu ñu tuddee jaamu yàlla la waaye ñu xam ne nag l'islam matagul ci ñoom yeesagul ci ñoom ñu ñëw nag woo leen ci benn kalima te mooy la ilaha illallah rek faqat loolu ca dara tariqa yëpp lañ taxaw kala ta wax loolu ñu gis ci ne Sëriñ Tuubaa wax na benn bayit wax de salaatin laa tasoon bi la ali waxtabil wutoon wa biye jadidi sabil bi la aydal awallet dina Sëriñ Tuubaa gannaaw bu ma jullee ci yàlla ñun salaa salaam julli boo xam ne du dañ mukk du ma dañ di yeesal yoonu l'islam te du ma ci not kenn du ma ci méttal kenn maa yeesal boobu den ci nan la ko yeesale ndax julli la yokk moom la yeesal wala ndax yor koon ci la ko yeesale wala ci bëri jënga sulu Sëriñ Tuubaa yeesal jàkka yi comme du doon la tudd téere alquran loolu ca dara loolu ko loolu ca dara boo dem kat yëngu ci benn bu ci nekk na ko nit ñi yëngatoo ca la ko yëngatoo waaye yeesal na l'islam na ba mel ne ko sëñ Balla way na ko yeddal islam ka annaha qad bannaaha sëñ Balla ne sëñ Tuubaa yeesal na l'islam ba mel ne moo ko tabaxal ci lam ci laa ilaha illallah ci lam ci maa mu waxaat moom sëñ Tuubaa ne وجدد توحيد والفروع ما تصوف او الفروع وجدد توحيد كما يسد توحيد والفروع ايضا قاسم ما تصوف عند قم تصوف او الفروع moom mi nga xam ne gorow ca nga rawee dañ tubaab ne gorow ci tasawuf daa ngay sama waaye ci fukk saraam loolu la wax ne nag moom laa yeesal si loolu nag mooy kalimatu laa ilaha illallah mu wax moom sëñ tubaab ne pour yeesal boobu leen أحييت فيه ما أمته الورى من العلوم إسحراء بالكرام فتاي ci yeesal waxaat ne moom sëñ ne maa ngi dundal si xam-xam boo xam ne si des rey nañ ko ban xam-xam la si des rey ñu ngi jàng takk ñu ngi jàng alquran ñu ngi jàng naw ñu ngi jàng raxoon ñu ngi bàyyi jàng bayaan ñu ngi jàng loxol arabia mboolem xeet yi jàng yëpp ñu ngi ko jàng te sëñ Tuubaa ne dinaa dundal si xam-xam boo xam ne si des rey nañ ko أحييت فيه ما أمته الورى من العلوم إسحراء بالكرام ban xam-xam tekki ne laalam istaqadan bil husna maal yataali bil maqaril asna ndax yàlla fay na jiwu rey maa nag kuñ naan yataali ci taxawaay yu koy tekki moom sëñ Tuubaa ne wajjatuha abtanafal ahbaaru dafatur laha asraaru te seetana mu jadil qatali war na ataala sil maali wa seetana boni sil anwaari xawsul wa yaqut quran muxtaar ñii ñëpp sëñ Tuubaa ne kenn ku nekk fekkoon naa xam-xam bii may yeesal bi ma waxoon ca bind ca waaye lam ci wax ak lépp ci bind ñu bëri xamuñ ko ak buñu ca ba fàtte nag yeesalaat loola di kaw ni yi xaatimata tasawuf nga téere bii nag nekk téere boo xam ne bii lépp lu ñu ko ci tasawuf rek wàcce na lañ ko ko kon xam-xam boobu la doon yeesal mu ngi koy yeesalee nag ci lan ci baat bii nga xam ne moom lañ waxoon ci gannaaw bi baatu seede te mooy baatu laa ilaha illallah dénkaane na lépp lu mat a dénkaane waaye li mu wax ci laa ilaha illallah na mu ko waxee ci moom rek la ko wax dafa wax ne amma dawaamul zikri فهو أكبر من كل ما كان مريد يكتب دوام الذكر تقوى بات لا إله إلا الله وقل جاء فتاي باي لك وايد تقوى بات لا إله إلا الله أكبر موغنا ما من كل ما كان مريد يكتب لكل أمر جبري فلن دجلم لا وخم لا بات لا إله إلا الله لكل مريد يبري تدي يا الله بكن مريد نك بكو waxee képp ku jëm ci yàlla tabi ci sëñ Tuubaa ko tarixa de l'islam la xalaat l'islam la yeesalaat ku jaati l'islam rek wax ci ñoom moo tax mu ne kon baat boobu leen lépp lu murit di bëri baat boobu leen moo ko gën fekkee ne xat qultu zalika bila israari wala ubaari bi soo linta wax naa ko te yelloo ma fat wala ma ko wéttal gis nga booy wax la ngay wax di dëgg doo bàyyi ko lu wétti ki la wétti ak ki la gëm ñoo yem ci yow
xam nga ne li nga wax moom la yàlla nangu moom la yëpp gërëm moo tamit nag wax naa ko te yelloo ma ko fàll ma ko wéy nëbbuwul ca dafa wax bu nëbbu bind ko bàyyi ko fi jëf ko it nag moo tax nag wala ubaali sama yoon nekkul bi zawil inkaari yi ci leen kaar samay wax ba xam dëgg la wala dëgg teg ca moom sëñ Tuubaa ne ko qultu man taraka zikrallaahi li zikri xayrihi fa umrullaahi sëñ Tuubaa ne képp ko bàyyi baatub laa ilaha illallah jëm ci tudd leneen lu dul moom sëñ Tuubaa daf ko bu nekk ci ay jaaxal fa kayfa yansa aw yuqaabil wara tudd la ci xalaku mutura nan ngay fàtte wala nan ngay tàggale tudd yàlla mi la bind te melal la ni nga melal gis nga yàlla wax na ci alquran ne li ma bind yëpp doomu aadama mooy ci gën a mat wala xadd karam naa bañ a aadama dinaa nga juree jooju leen sëñ Tuubaa yàlla dafa ko doomu aadama mboolem li yàlla bind mu teg la ci tànn la ci nga gën a ko ci lépp lu mu bind ngay toog bay jaamu sa morom ngir réere yàlla sëñ Tuubaa ne kenn du la sàkkal te yàlla boo ko xam rek jaamu sa morom kon nag sëñ Tuubaa teg ci ne kon fa kullu man zakkaraha muhtaqida masmuna daxala ci nafsa képp ku tudd baatu laa ilaha illallah da nga xam ko dina ko àjjana mooy tudd ak bakkal bi na la doy allah naka moom subhanahu sama la jël rabbi daa defal sëñ Tuubaa ne mooy njëkk àjjana suñu borom moom laa ilaha illallah mooy njëkk salaam nee na mooy ñu taw jann sëñ Tuubaa ne mooy dugg àjjana na la doy gis nga doy boobu mu wax ne na la doy moo tax maam jarfal ba mu ko jàppee moom mu doy loo ko doonoo ci leneen te kat jàppoon nañ murid yëpp ne maam jarfal mooy baabul muridin waaw ba tey ñu ko roy ko lan moo kon sëriñam ba ñoo ko suñuy sëriñ la ko sëriñam def ñu fex ba suñuy sëriñ defal ñu ko la de mooy roy ko waaye su loolu amul nañu jot te wóor ne kon yoonam wa jaaruñu kon baatu laa ilaha illa mu ngi noonu mooy islam kon gaa yi baa yëpp nag biñ ñëwee loolu kese mooy leen tax a jóg mooy jàpp jaam yóbbu ci yàlla mu loolu moo waral suñu sëriñ wax ne sëriñ ñett la ci la ne defee ko nii wala waxee ko nii wala xamee ko nii may wax ne topp boo gis rek ñett koy waral topp la ngir li nga man mbaa ñu topp la ngir li nga xam mbaa ñu topp la ngir li nga am rek topp boo gisee ñett yi ñoo koy waral su dee ñeenteel ba moom mooy topp yaa ma neex boobu méttit na nit soo ko toppee da ngay fexe xam loo jëlee ca moom bu dee xam-xam nga ko toppee ci dal xam-xam ba bu dee man-man nga ko toppee saxal ba jot man-man ba su dee am-am nga ko toppee saxal ba jot am-am ba lii mooy toppee waaye yaa ma neex rek amul solo yàlla moo wax ci alquran ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne lu dul jaamu jaamu googu leen amul teg amul jële ñëpp a ci yem nit ak jinne la wax waxul nga jaamu sa morom koo ko jaamu yàlla déedéet jaamu sa morom jaamu yàlla du dëgg jaamu yàlla ñëpp la wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dama leen bind pour ngeen jaamu ko jaamu googu nag ndey ak doom a ci yem sëriñ ak taalibe ci yem ñëpp a ci yem du wàcc kenn ku nekk yàlla dana ko sant nan ko sante sa morom kon nag loolee kenn mënu koo def ba nëpp nag defareel ko sa morom kon loolu dafa am képp ku yàlla bind su ko defee nag jaamu gi su fekkee gëm nañ ne jaamu yàlla damay ko wax dugg su fekkee dañu gëm ne jaamu yàlla mooy julli wax du juróom jaamu yàlla mooy xool weer koor jaamu yàlla mooy aj Makka jaamu yàlla mooy joxe zakka jaamu yàlla mooy juróom yii kon man lañ la ñuy uti Makka Tuubaa man lañ la uti Tiwaawan lan lañ uti Njaasaan xanaa li mën nañu ko bañ a dem Tuubaa wala Tiwaawan kenn ku ne da ngay dem Tuubaa di uti wala Tiwaawan wala Njaasaan ak foo mën a dem yaa xam man nga julli man nga woor man nga joxe zakka man nga dem Makka jàng nañ la alxuraan bàyyi ci li man ci dëkk ba la bàyyee ko loola dara doyatu la ci te nga gëm ne lii mooy jaamu yàlla seetaat bi leen jëm ne ko yow laa jëbal taw na àllaaxira kon ba moo li nga wax fekkee li mooy jaamu tey ñeen ci lii sa toog noppalu waaye doyatuñu nag kenn ku ne dem nga barab ne may ma wirde kenn ku ne dem nga barab ne jëbal naa topat na àllaaxira nañ seetat loola may ma wirde ak jëbal naa topat na àllaaxira baat boobu la ñu war a seet su fekkee may ma wirde wi la wirde yi weesul astaghfirullah weesul laa ilaha illallah weesul salaatu ala nabi moom rek la te loola kenn ku ne ba ngay dem man nga ko kala jàngal alquran moo la jàngal astaghfirullah ni ñu koy waxee kala jàngal alquran moo la jàngal laa ilaha ni ñu koy waxee kala jàngal alquran moo la jàngal salaatu fatiha noo koy jàngee lii sëriñ bi la jàngal ci daara ji jàngal ko ba nga man ko nga bàyyi ko dem tuwaat di ñaani wérte wala nga bàyyi ko dem fu la neex di ñaani wérte te moom moo la ko jàngal ba nga mën ko lim amaana sax nga dem mokkal ko nga dem ñu mayaat la fu nga def na bàyyi nañ ñu wérte taalibe suñu kàngam la di yéegi seen xat di ko yóbbul ki la jàngal alquran mën nga borom bën nañ ko sax est ce que loolu dëgg la ak tax la salaatu laa ilaaha kese ngeen te tax nga yow see xat dem say siyaare joxe say addiya ki la jàngal lii ba nga mokkal ko sax fii laata ngay dem foofu leen amaana soo ko
sax moom fa ne yaakaar li nga def yoon la yoon ki la jàngal lii nga man ko nga noppi xam ko bàyyi ko dem jëgaat beneen jëmm mu neex la nga dalee ko fa la ko doon ne ko aslamtu nafsi lillahi jox naa ko ngir yàlla borom jàmm ak teg àllaaxira mu la ko demee del ci li wax ci juróom dal war a fa dal jox asaka te góorgóorlu ci taalibe nga del ci am naa tamit amoo sëriñ sa sëriñ lu mu def ci yow am lu mu la wax ci leen wax ci juróom ba ngay def xamal nga ko bëri loolu war a ba nga dem man nga ko boo demee del jox asaka ba nga dem man nga ko boo ko sa sa bàyyi kon war na ko yaa war a xamal ko kon lu mu la doon delleekul la dara lu mu ko ndewal la delloowaat kon rawut la sëriñ bu la tànn man koo doy la xam-xam boobu ci xam-xam dara nekk la raw dara nag sëriñ la war a am la ku ko amoo rek am na la def waaye ban sëriñ ci sëriñ dañ cee tànn dañ tubaab nee na waxtadu rijal xam la soxda wala tarku man aw taraf bala ngay tànn nag sëriñ dañ tubaab ne xool ko ba xam yàlla te moom la nekk ca ba ci yàlla nekk dañ tubaab ne jàppal ba ci yàlla dañ tubaab ne bàyyi kuy ut yàlla nag da ngay jàpp di bàyyi waaye su fekkee boo dalee mu doy la ba abadan yow yaakaar naa ne utoo soo jógee tey soxla benn marchandise dem ci bitik ñu daal nekk fa da ngay jàll ci beneen suñ la nekk nga jàll ci beneen ba daan koy amee waaye su fekkee ne yow liggéeyul xamaloo ko mën nga jënd sax loo bëgg wala njaay lu amul njëriñ su boobaa itam da ngay yow ba saa nga saa ne su doobu jëriñ lu la amul njëriñ wala loo xam moom du la jëriñ mukk jàpp nga tax lépp lu nit ci ut ci daf ko war a xam su koy jëriñ mu xam su ko dul jëriñ mu xam ku jóg di sax yàlla xamal ne yàlla koo mën a àndal ci yàlla dafa am lu mu la am day nag lu war am ci tubaab nee na man addama teexal murtada fa seyxoo seytaanu ay fuqatada man addama teexal murtada képp ku ñàkk teexal murtid teexal murtid fa seyxoo seytaanu ay fuqatada te tubaab sëriñ boobu naan seytaane la pour la mën a jëlee sëriñ bu la warul yàlla lu mu la mën seytaane ndax lu lay wax su la wanee boppam yaa moom a yëpp nit la ngay nit day faatu da ngay faatu rek teem wala ci dul faatu muy yàlla borom jàngi ci moom ajana moom safara ci ñu war jàngi war a jaamu waaye su la wanee boppam mbaa moo laa kanam mbaa ma ne soo bàyyi fi defoon dara ci doyut sa baay di yàlla sa maam di yàlla yow doo yàlla te yàlla la bind moom a bind sa baay bind sa baay la ci ne lépp yam kon nga yàlla waxoon ñëpp a ci yam amul ko ci génnoon kon nag bu ma lay topp yàlla tax ma lay topp kon ak lal jaam bi ci yàlla te tubaab nee na bu jaam ñi buuree jëm ci yow buuree dem ak ñoom ci yàlla waman tawasul bi waaye fi la wasal waman tawasul bi ak sil fasal te tubaab ku jot ku ci ku àgg ci yàlla àgg ca ku jot ku ci pesu yàlla doo dem te tubaab ne na ku jotul seen du génne ndox waman tawasul bi waaye fi la wasal kenn bu jaam ñi buuree jëm ci yow buuree dem ak ñoom ci yàlla waman tawasul bi waaye fi la wasal waman tawasul bi ak sil fasal te tubaab ku jot ku ci ku àgg ci yàlla àgg ca ku jot ku ci pesu yàlla doo dem te tubaab ne na ku jotul seen du génne ndox kon day lu war a nekk la waaye dañ koy tànn man maata bi xayri bayatin maata jaahilan wa man maata jaahilan fan naa waroon dañ tubaab ne képp ku dee deewoo ci jaayante ci yàlla dañ tubaab dee nga ci réer te ku dee ci réer safar moo gën a ci yow al bayatu nag mooy jaayante lañ wax jaayante nag ñaara koy def muy bayatu ñaara koy def kii dafa yor marchandise du ko jaay nga ñëw di ko jënd donc mooy bayat yàlla ku jàppale laqad radiyallahu anil mu'minina istighfar yoo xam ne taxta zajra yaa ne gërëm naa ñi gëm yàlla di ñëw di jaay te salaatam si woon garab boobu leen ñëw jox ko seen njëg mu jox leen marchandise muy jàng ku joxe sa njëg dañ la war a jox marchandise waaye joxe sa njëg ba nëppi te bitig nekk fu marchandise nekk ñu lay gëm la di la yaakaar loo gàtt rek lay jubal bu yomal xiyaamee lu ko am nga am ca bu yomal xiyaamee lu ko yàlla jox ma tëdd ca ay caaxaan rek la loolu nag moom ngeen teg kaamilu alquran nga ne ko waatal ne yomal xiyaam am nga ko cër ba ma mën a tëdd bu yomal xiyaamee soo ko def tam ragal yàlla da ca teg loxo mukk teg xanaa bu nekk dox kon li wét te war yàllaa ñu moom kenn moomuñ li wét te war yàlla ñu bind teg nii li wét te war yàlla moom suñu ruux di te moo ko fiy jëlee kenn du ko fi jëlee kon nag yàlla moom leen la ñuy jaamu nag mboolem gaa yi daan kenn ku nekk yàlla moom nga doon tegtale moom nga doon wane moom nga doon joxe amul ku mas a war sa bopp kenn te tubaab doon muridu Bamba su doon muridu Bamba nga xam ne moom la boppam waaye muridu laay kon laay ga la wax wét wi nga jàpp muy wét bu mu mën doon su fekkee salaatu fatiha la yaa ngi dégg ni ko Cheikh waxee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il-fatihi lima ughliqa yaa ngi tijjale tëgg loolu yàlla yal na ko def xewal ak yermande Seydina Muhammad ñu ne ko tam ne il-fatihi lima ughliqa moom ma tijjale tëgg kon kay moom dañ ko am luñ ko war a ndax lañ ko tëggoon mu tijjil ko ba mu gënoo ak moom ba tax mu di ko ñaanal ndax yore loolu tijjil nañ la ko wala déet te loola dañ la ko tijjil wal xaatimi lima sabaqa yaa mottali lañ tàmbali woon
ndax loolu la fàttali nay boole de naagari xaq bi yaa dimbale dëgg ci dëgg ndax ñaar dëgg yooyu la farafaateel na ko la fàtte boole de dëttee boole haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim kon salaatu la ko xam ne leer la ëmb ko xam ne kuñ ko tojal nga tàbbi àjjana moo tax Cheikh Moussa daf daan wax ku doy waar mos na fekk ay boromi xam-xam kese toog mu ñëw te kat ñam toogal ñëpp ko dàq jàng téere bi waaye mu ñëw seen biir toog kaw la woon wax ba nëpp mu leen yàlla jox na ma leetar sëy naa ji Cheikh Diagne jox na ma ab leetar Sëñ Tuubaa jox na ma leetar Sëñ Xaadim jox na ma leetar ñeenti leetar yi maa ngi leen di wax man sax bu baax tey doon soxla nag ma jàngaleen ko ci mbooloo mi benn waaye mu xaddamu ci jàng na ko jox ma leetar Cheikh bi mu ne ko sama ko jox doo ko jàng da nga naan jàngal ma ko ma ne ko sax moo ne wérte li nga xam ne moom ngeen jàpp di ko wax subaab woon yu ko nekk ci biiram yu ko boobu la wax ne ku ko naan àjjana mooy sa kër tamat di koy tëjal maa ko yor tey ku bëgg yu ko doon ñu tëjal ko ba nga jëloon moom ñëwal ma tëjal ko maa yor matt di koy tëj il faut li ma wax yaay tijji lañ tëjoon yu ko boobu leen ku ko naan àjjana mooy sa kër kon il faut li ma wax dafa am lu muy dindi am lu ñu ca nëbb moo tax may wax ne wérte duñ ko def maye dañ koy xamle wérte duñ ko maye dañ koy xamle seex dañ ko xamaloon daf ko xamaloon ay ñiñam te loolu tey leer na ci yow ñii kay demal kaw la ala Ibrahima ñe sa nga fa ay boromi xam-xam koy fekk di jël caat ci moom wérte salaat fate su ko ne man ko joxal leen ko kon am na leneen luñ ca gis kon loolee mooy mbot ma loola mooy décret ba kon tarixa yëpp nag loolu moo leen tax a jóg su ko defee kon Sëriñ Tuubaa kon loolu moo doon liggéeyam ci jaam ñi moo doon yeesal bi nga xam ne yeesal dina ko l'islam kon l'islam mooy diine taw boobu leen moo tax may wax toujours ne li gën a gàllankoor jaam ñi mooy man lii laa loolu li tax mu tax moom loolu soxalu ko woon man murid laa man tijaan laa man xale déedéet kaddu l'islam kana ko moom ndax murid lañ koy jox bàyyi tijaan bi ndax tijaan bi lañ koy jox bàyyi murid bi wala xaadim lañ koy jox kaddu l'islam muy laa ilaha illallah kana ko moom ndax du moom la ñu war ci jàkkee di ko wax ndax du moom lañ ci waaye ndax jàkkee mu te jàkkee ci yàlla dafa am wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a llahi ahad yàlla nee na jàkka maa ko moom amoon buñ la ne jàkka boo ko di ko tudd Sëñ Tuubaa de tegul sax photo bañ nañ ko ba jàkka duñ ko def benn photo kese lay doon ngir lan kenn lañ koy jëmal mu yàlla te yàlla kenn du ko defee kenn du ko photo duñ ko tudd kenn ku dul yàlla fala tad'u ma'a llahi ahad yàlla bu leen ko kenn ku dul yàlla kon jàkka yàlla moo ko moom murid moomu ko tijaan moomu ko xaadim moomu alquran kana ko moom bii ñuy jàng bi tax du moom lañ jàng Makka boo demee tubaab moom nga fekk dugul ndax nekkul ci waawoon kana ko moom ci ñoom kon li ñu yàlla tegal kana ko moom ba tax ñu séddoo nit ñi ki ne man xanu bëri ci yanu bëri kenn ku ne jàpp ne yaa gën ci morom est-ce que loolu dëgg la maa ne yoon yi gënante wuñ nit ñi ñoo gënante murid ba baax ca murid ya mooy tijaan ba baax ca ñoo yem waaye murid bi nekk ci murid te xamul li Sëñ Tuubaa doon digle xamul ca dara tur waa ko ca boole rek ak tijaan bi nekk ci xamul li soxla tur waa ko ca boole ñoo yem kenn xamante loolu loolu lu ne aw na boo ko xamul nag da ngay jàpp ne loolu yaa gën fu nekk ak yaa xamul yoon yi yëpp dafa am fuñ jëm fan la yoon yi yëpp ci yàlla tarixa bu nekk yoon la tarixa yoon la amul yoon bu jëm ci beneen ku dul yàlla tariqatu ilallah la yoon bu jëm ci yàlla ndax bu ñëpp bokkee àgg ci yàlla ndax duñ bokk fuñ gis duñ bokk fuñ xam ndax yàlla dana ñaar moo tax may wax ne fa yàlla yi nangoo jaamu yàlla fa yàlla yi nangoo jaamu yàlla ci ñaar muy xàttal mu xut bii te mooy péeb yàlla ku fa àgg yàlla nangu sa jaamu ku fa àgg bu nag yàlla nangu sa jaamu yàlla lu naqari dëgg la moo tax may wax ne l'islam toujours ñett ci ñoo ko fekk muy sa jëmm sa ruuxu sa tur ñett yi gën mat ba tur sa boowuñ am ko la l'islam dama xam ne dikk nekkul ca loola topp yàlla bi nekkul mooy lan mooy topp yàlla ci wéetal ko wax bu doon laa wala su ko bii say am waxal waalidayni ihsaanan yàlla ne jaamu leen ma te bu leen ma bokkale kenn wante na nga rafetal jëm seen ñaari way jur kon ñaari way jur la yàlla fonk de waaye dana dañ rafetal jëm seen wax jaamu leen de rafetalal jëm sa ñaari way jur ndax mu tax ne way jur daf la lebal loo ko mën ta fay da nga mën te dara moo la yor di la topp trop di la lebal bu ñu tey mën dara kon bor nga ko yorul doo ko war a fay waaye jaamu nag yàlla ko moom wa maa umiru illaa liya'budu llaaha muxlisiina lahu diin yàlla ne digalu ma ne pour nga jaamu ma te bu leen ma bokkale kenn kon ñu déggee ci ne yàlla bokkale la bañ mais lan mooy bokkale nag
baatu wolof la mooy boole yàlla wolof la boo xam ne mooy boole yàlla ak keneen wala boole yàlla ak leneen te yàlla lépp loo ko mën a booleel moo xam nit la moo xam leneen la yàlla booleel bàyyi la ak loola te yàlla lépp lu mu la bàyyeel loola mënul la dara yor sa lor yor sa njëriñ ak durul wa nafa min arrahmani laysa min albidaadi wa sodaat te ci mën lor ak njëriñ te yàlla lay bàyyee ko waaye bàyyee ko ci der bu yàq wala der bu ñuul kon nag tawhid la yàlla soxla sirku la bañ te nag boo koy xamul da nga jël jaam teg ko ci palaatam ci sa njortu mbaa sa gëm mbaa sa sàppa loolu la su boobaa la alquran wax rek moo ciy am loolu ne asratum la yaxbitan amalukum su ngeen bokkaale yàlla da tëgg yàlla dogal na ci kattan bay dina yaakaar muy nekk boobu lam yàlla andil na ma ko tubaab yi wa fii ak rasul ak yëpp salaa salaam maa amee wax yi ak sayda jibril waaye nag nekk boobu lam ana xam yonent bi ana jibril moomu leen ñu ngi dem tubaab ka waxtu wu nekk de waaye kenn teewul na la gis naa jibril wala gis naa yonent bi salaa salaam wala daa waaye tekkiwul ne yow foofu xamal ko fan lañ andi ko wala ba ci kaabu andi ko déedéet mbóot ma fa nekkoon ba ñëpp boobu wuti màkka mbóot moom la ci doon yàlla indi ko tubaab bii tey wa hajjatan liman bi doctul gettada wa hujjatan ala ko xarit kata ku fi ñëw rek xaj nga màkk am nga yool ba waaye fekk na nga xam la la fa nit xam nga la fa nit nag nit dana dem ba màkk wër kaabu nga dem daal jëlee fa bàkkaar nit dana toog fii wërloo kaabu nga ci saabu bàkkaar te defaloo màkk màkk kon xaj ñaar la xaj ca kaaba ga ci saayir ak xaj ca kaaba gi ci baat ci bopp te tubaab wax na xaj coo illa ya xaj ci leen ci man kon kaaba ni si baat kaaba daa ngi ci ngeen wa bayibul bay gaa indi doon ne baa ngi fii ci man kon nag xaj coo illa xaj ci leen ci man kon nag xaj boobu leen nga xam ne te tubaab nañ nañ wax nañ jàngale ba kon kii wax loolu la nit bu fekkee ne dafa bëgg a jeex ci ibaada wala boog dafa bëgg a jeex ci yoonte yàlla ko xam na day jël boppam teg ko ci ibaada sëriñ jàmm yéen a ngi def nit bu fekkee ne daa bëgg a jeex ci yoonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day jël cëram yi jeexal ko ci jaamu mooy julli koor génne asaka ak makka damaa bëgg ñu dégg wax nit bu fekkee ne daa bëgg a jeex ci yonante bi loolu lay def jeex ci yonante bi nag ak jeex ci yàlla du benn soo bëggee jeex daal ci yonante bi da ngay jël sa jëmm ji nga jeexal ko ci ibaadaat yi mooy jaamu yi boo ko defee rek jeex ci yonante bi wante nag waa ji bëgg a jaxasoo ak yàlla da nga xam ne loola moom mooy njariñu tey te it moom mooy njariñu ëllëg mooy ci bëgg a jeex ci yonante bi sala ci suñ borom kooka day jël rooxam nga def ko ci géej ko xaqee xam gis nga borom xam-xam yi ngay gis moo xam sëriñ daara ya tooga la moo xam ustaas yi jàngale la moo xam ñu bare bare ñooñu kenn lépp wul ne jeex nañ ci yonante ndax dañoo jël seen cër ya jeexal ko ci ibaada mooy xeetu jaamu yi parce que loolu taxul a mucc xam na lan mooy tax a mucc mooy nga jël sa roox teg ko ci géeju xaqiiqatu soo jëlee sa roox dalal ko ci géeju xaqiiqatu da ngay jaxasoo ak yàlla dana waral ndeysaan waaja ba mu demee ba yàlla ne ko tey jii fi mu toll nii ñaanal rek loo soxla rek danaa la ko defal tey damaa jàngul loolu nag tubaab wante yaakaar naa keroog dafa wax ne ci kàddu yi tubaab de toi je ne veux que toi enlève de moi tout ce qui n'est pas toi lii la wax de toi je ne veux que toi enlève de moi tout ce qui n'est pas toi on va dire lii la wax ñoo jàngul de toi te yow bëgguma lu dul yow génneel si man lépp lu dul yow te def si man lépp lu dul yow yow lii la waaj wax yow lii la waaj wax yàlla kon kooku yàlla ko taxoon a jóg sëñ Tuubaa nag nee na moom daawul woon jéem a taaliba ci sariyaatu sëñ Tuubaa ko wax de sëñ jàpp
sëñ Tuubaa wax ci téeréem boo xoqal bu kaa ko ne min xasaba guru fi ilmi sariati ma ilmi xaqiqati min qabli riyaadaati istirtiyaadun ma al irshaadi qablahuma min jaanibaati xururi maq saqawaati sëñ Tuubaa nee na ñoom dañ daan jàpp taalibe tàggat ko ci sariatu mooy di ko julliloo di ko woorloo di ko génneloo asaka di ko ajloo Makka wax dara taxul mu mucc de nee na nag gannaaw bu ñu defee yooyu nag ci moom ñu jël nag xaqiqatu xam-xam ba nga xam ne bu ko xam mucc te mooy mucc loo ak jaam ñu doon koo def nag ci moom wala waral sëriñ bi tuddoon na ko sax kullu man dakaraha mu'taqida man woonaha daxala jannatan xata ku tudd baat ba fas ko ci sa xol xam na mu lamboo sëñ Tuubaa nee na dem na ci aljana yi mooy sa kër arab bi mu lakk nag moo xaw a doy waar ñenn ñi dañuy wax ne dugg aljana déedéet daxala jannatan xata la benn ci aljanaam yooyu dañ ko dugg dem ku tudd baatum laa ilaha illallah fas ko ci sa xol xam na mu lamboo sëñ Tuubaa nee na ak benn ci aljana yi mooy sa kër mooy daan Abdul Xaadir Jaylaani bi mu yeggee ci fi mu war a yegg dafa laaj suñu borom moom kan mooy nit Abdul Xaadir Jaylaani lii may wax nag mboolem ku doon xaadir dama ne demal nga jàng téeram boobu ñuy wax kuyu daan war a fànnee billaahi wallaahi wax na te wax yoo xam ne man de ñemewu ma koo nettali sa kanam te xam naa la xaadir bu ko jàngee doo ko ñëwee nettali sa kanam wax na te yoo xam ne xaadir bu ko jàng doo ko ñëwee nettali sa kanam ngir wax ji rëy na rëy boo xam ne ñeme woo ko nettali sa kanam nee na moom bi mu jàkkaarloo ak yàlla Abdul Xaadir Jaylaani nee na li mu njëkk a laaj yàlla kan mooy nit dana ko yow borom kan mooy nit nit laa bëgg a xam mooy kan moom waxatul yàlla moom mooy kan waxul yàlla yow yaay kan dana ko yow yàlla damaa bëgg a xam kan mooy nit mu ne yàlla nee ko al insaanu sirri wa ana sirruhu mu ne yàlla ne ko man maay sekkare nit nit ay suma sekkare mu daal di ca teg ne man arafa nafsuhu faqad arafa rabbuhu nit bu xamee boppam nag xam na yàlla wala waral fekk tojuñ la féegu bu nekk ñu yóbbu ko boppam cosaanoo woon doo mën a jeex mukk si yàlla doo mën a xam yàlla yemu ca de mu ne yàlla ne ko abdu boobu ne ko naam mu ne ko ma sahartu fi shay'in ka suhuri bil insaan lii may wax moom ci téeréel bi dëpp yu daat war a bànnee mu ne yàlla ne ko ma sahartu fi shay'in ka suhuri bil insaan abdu ni ma feeñee ci ne feeñewu ma ko fi dara képp ko xool nit man nga gis bi képp ko xool nit man yàlla man nga gis waroo faa gis nit ki man ngay gis ndax maa fa feeñ ne dàng mu daal di ca teg nag moom abdu mu ne ko li anna al insana in lam yuslih nafsahu la yasluhu ila ma'arifi al ilahiyya Abdul Xaadir Jaylaani lii la sax li anna al insana in lam yuslih nafsahu la yasluhu ila ma'arifi al ilahiyya mu ne nit ki bu fekkee ni li jëntuwul boppam du mën a xam yàlla ndax feneen foo ko wuti lu dul ci sa bopp doo ko def yàlla yàlla du jëm yàlla du tabax yàlla du am statut bu taxaw yàlla leer la leer boobu nag maam Alaaji Malik nee na nuurun ahaata bihi al anwaaru haajibatan an al haqiqati kull al xalqi yàlla ah Tijaan yi jàng ngeen ko de ci tey sirul asir ana Tijaan yéen a ko jàng ci tey sirul asir seen sëriñ a ko wax nuurun ahaata bihi al anwaaru haajibatan an al haqiqati kull al xalqi yàlla yéen a ko ma sawara yéen a leer la boo xam ne moo ngi ne dàng ci nit ki
koy gis te leeru bi yàlla nga nekkul ci yow boo ko lijjantee rek def boo ko lijjanti wa doo ko def leer boobu nag di leer suñu borom ci moom lañ wax ne ku ko bëgg a xam ci baat ba nga koy wute ji mooy baatu laa ilaaha illallah wax ko nag taxula mu wax ko itam nag taxula am gërëmandeer yàlla Sëñ Tuubaa dafay wax ci sànq si ma dégg ñoom ci woon maa ngi koy dégg ci ak yum na wal yusro ba xayru sadat foofu la ñu doon jàng soo demee ba ci woyu ñaareel ba sëriñ baa ngay wax ne xat faaqat kulla zikri zikrul ahadil malikil mukarramil murtaha waata saidun bil qur'ani min zadi najaa bima yudimu xayru sadat ñu lañ sëñ Tuubaa di wax xat faaqat kulla zikri zikrul ahad loo mën a tudd yàlla moo ca gën tudd yàlla moom moo gën sa la fay tudd xam nga baatu laa ilaha illallah li tax mu gën ci tudd yonente bi wax na ko nit ñu baax ñi fi jaar wax te yonente bi ñama waroo tegg ay waxam ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yonente bi dane afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu yonente bi nee na li gën ci li may tudd man ak ñi ma jiitu woon moo doon baatub laa ilaha illa allah xam nga lu tax baatub laa ilaha illa allah gën julli xam nga lu tax baatub laa ilaha illa allah gën koor xam nga lu tax baatub laa ilaha illa allah gën dem Makka daa am lu ca yàlla denc naari soo ci defal ndox kay dëgg baax la moom lu jataat gaal gi ñu dugg fi ñuy ñëw sànq bi ñu jógee ci terre su amul woon moteur amul joow yaakaar naa dañ gaaw a yëpp ñoo doon man ñi sax wala olof ñi sax dañuy wax ne saaku bu deful lu taxaw gis nga baatu laa ilaha illallah defukaay la baatu laa ilaha illallah defukaay la daa am nag luñ ca def loolu boo ko dajee am ngeen islam loolu boo ko dajagul amaguloo islam ak ku mën di doon baatu laa ilaha illallah bu xam nga lu ca yàlla tax islam yàlla islam la ca denc looloo waral mu ne la tudd gi moo gën yonente bi ne nag waa ji nekk si sukkuraat laqiinu wa amwaatakum laa ilaha illallah mu ne seen woy dee yi mooy gars yi nga xam ne ñoo ngi si sukkuraat waaye na ngeen leen tudd loo baatu laa ilaha illallah ndax man kaana aaxiru kalaamihi laa ilaha illallah daxalal jannata bi xayri hisaab bu baat ba mujj si yow dëgg dugg aljana te kenn du la réglé ci baat boobu mujj si moom suy dog rek day dem aljana directement lii la yonente bi wax waaye ndax wax na ko ci julli ba dee fan la ak ustaas jànge fan la borom xam-xam waxe ne ku julli ba dee aljana mooy dëkk julli de jun lañ ca jàng ko way lu lil mustaqina borom bugal ñaan na julli kat neexu la dégg nag islam nag la ca yàlla dëxëñ islam la ca yàlla denc looloo waral tudd ga gën wante nag bu fekkee ne dañuloo ci islam amuloo ci islam tudd ga gënul si yow looloo waral sëriñ bi waxoon na ku si ginnaaw wa man yabtaxi xayral islami diina du waxu suma baay ndax suma baay di dund du waxu baay yu kenn du waxu yonente yi yàlla wax ne bastante bi ngeen di ñëw lu ngeen ma mën a andil lu dul islam man yàlla gërëmu ma lool te lu ngeen ma andil lu dul islam si way perte yi ngeen bokk kalam nag dégg naa ay ustaas yu dul jeex du xaaj ci réew ak lu dul réew lu ne nit ki dee nit ki faatu jullit la ko yàlla di njëkk a laaj ma ne ñooñu nañ dem jàngiwaat
ma ne ñooñu di ko wax nañ dem jàngiwaat xam nga lan la yonente bi wax ra'sul islam ra'sul amri al islam wa umuduhu salatu wa surwatu sanamihi al jihad fi sabilillah lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nee na bopp mbir yi moo di islam kon kañ yàlla suy laaj bopp lay laaj jëmm ju amul bopp lu koy laaj soo dajee wala jëmm ju amul bopp koy laaj ndax dana waxanteeg yow doo waxanteeg yow du mos a waxanteeg yow jëmm ju amul bopp nga dajeeg moom ndax dana gis koo waxanteel yonente bi nag nee na ra'sul amri al islam bopp mbir yi mooy islam wa umuduhu nee na kenn yi mooy comme lii la ñuy tuddee kenn mooy weñ yii taxaw ñu loolu ko mooy ay kenn yonente bi nee na nag kenn ya nag moo di julli mu ne xam nga lan mooy meññeent bi moo di jihaad bi waa ji war a def lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñii wax ne julli la ñuy njëkk a laaj dañuy wax lu leen neex teguñ ko ca xam-xam bu wóor nañu jàngiwaat beneen bi mooy Muawiyatu bnu Hayda kenn la woon ci min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam parce que dafa ñëw si yonente bi ne ko ya rasulallah ne ko yow di yàlla yónni wa inni sa'altuka fi wajhillahi bima ba'athaka allahu ilayna man lay laaj sa aqullahi taala lan la yàlla yónni si ñun Muawiya ibn Hayda moo ko laaj yonente bi ne ko maa ngi lay laaj sa aqullahi taala yow yonente bi lan la yàlla yónni si ñun yonente bi ne ko bil islam yàlla di islam la ko yónni si yéen mu ne ko wa ma ayatul islam lan mooy mandargay islam mu ne ko an taqula aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin keroog lii la ko yónni si biir mandargay islam daal mooy jébbal naa yàlla suma bopp kon kuy jébbalu joxal yàlla sa bopp kuy wóolu wóolul yàlla kuy yaakaaral yàlla kuy képp koy ñaanal yàlla ah sëñ Tuubaa de nee na diini ilal jannatil islam soo demee ci xasiidaan boobu mooy mu tuddee wajjahtu kulliya daa qurbi min allahi xillan wa xibban wa tawbatan ilallahi da nga koy fekk sëriñ bi di wax ne diini ilal jannatil islam man de diine ji may yóbbu ci kanamu suñu borom diine ji may yóbbu ci biir aljana yi yàlla de moo di islam sëñ Tuubaa dii la wax muy Abdul Qadir Jeylaani muy Cheikh Ahmada Tijaani muy Maam Limaamu ñoom ñëpp ñoo bokkoon nag moom kenn ku ci nekk daf doon oote rek jëmale nag si yàlla kon nag ñun mosuñoo wàcce tànk boobu suñu sangit lii la daan oote tamit lii la ñu xamal kon fa tabaarakallaahu ñoo ngi sant magu dëkk bi yëpp fa tabaarakallaahu ndax am na koo xam ne moom day passé temps tey ci lu yàlla gërëm bu di tey jii di 15 août am na ca ñoo xam ne mooy rek ndax ñun ñëpp jaar nañ ci ay ndaw bu di 15 août jii am na dëkk yoo xam ne tey jii soo fa demee mooy yàlla rek dafa fanaan balaa ko yërmande du ko wàcc am na ci ñoo xam ne tey jii si dëkk bii baa nag diggante rek fanaan nañu si yàlla de soo demee it fa ñoo dëkk noonu kon que yow mi yàlla baaxee ba nga taxawal guddi gi l'islam yow mi yàlla baaxee ba ñuy waxtaan si yàlla ngay déglu di taataan si góor yàlla yi loolu da nga ko war a sant yàlla ndax sang baax wax na ko si njëlbeen waxam tabaaraka ñoo koy ñaanal yàlla wane nag ñoo koy ñaanal yàlla yàlla yokk ko en tout cas ñi ñëw si dëkk bi bari nañ sippuma kenn nag wante nag xam naa ne kenn gënoo la jàngalekat yi ñëw si dëkk bi sippuma kenn nag xamuma leen wante man de mën naa dóor ci kaamil kenn gënoo la am na ñu la fi jiitu am na ñoo xam ne yaa leen fi jiitu wante nag yi ñoojoor wala yi ñoojoor gisaguñu enseignant bu ñëw ci dëkk dajale fa mbooloo mu mel nii dajale fa
tànk bu mel nii di topp l'islam gisaguñ ko fi kon dama ne kenn gënu loolu moom parce que ñoo joor yëpp war nañ la ñaanal yàlla wala ñoo joor yëpp war nañ la ñaanal yàlla am na loo xam ne bu la ko jaam ñi seedeel ñun ñi ñëw nga xam ne dëkkuñ si ñun danañ la ko seedeel te yàlla rek tax ñun danañ la ko seedeel te yàlla tax ndax du yow rek ku nekk jàngale ka am na nag ñoo xam ne sax ñoo ngay jàngale nag diine wante nag dajale mbooloo mu toll nii lottu na si ñoom am na koo xam ne bi muy defar jëmm ya lay defar am na koo xam ne arwax yi lay defar ci bëggee jàkk nag sahir baatin dafay tekk attibaa ruuxaaniyiin waaye nag say bi nga xam ne jëmm taxu koo jóg wante ruux a ko tax a jóg da ngay dem ci seen dispensaire bi xaw ma seen foofu ñu samedi dañ fa àgg nga ne ko man de suba boppay métti mu consulté la xool la nga la jëndal garab sangam wala pikir sangam ñu daal di la pikir nga daal di fajoo lu feebaram ci yow jëmm jëm wante am na loo xam ne mën a bu koo faj de ndax liy jëmm di feebare noonu lay ruux di feebare etaan keroog dañoo nekk ci kaamil bi di ko jàng etaan ñu daal di def xatmu bi ma ne nit ñi de waroon nañoo xel Cheikh Mouhamadul Mourtada mboolem Sénégal mboolem adduna bi keroog ku yegg ba ci ñaan bi ba lex sawaaba maa xalaanaahu wa nuura maa xalawnaahu ilaa ruuhi Cheikh Mouhamadul Mourtada moom nga koy waxee lu waral waxuñu ilaa jismi Cheikh Mouhamadul Mourtada gisoo jaayee ñaan ruuxa jala ñuy dali wala wala ñu ne yow yàlla nga jotalal ruuxu Cheikh Mouhamadul Mourtada ñaan jëla ñooy ñaan jii ñooy ñaan yàlla na ko dal lu waral waxuñu jëmm ji jëmm ji fii lañ ko bindee woon ruuxa nag la yàlla di xisaab bu ma dee woon bii léegi da ngeen di wax ne sëñ Saliou rek wala jënd na jamono wala nelaw na samay tànk gi samay bët gi samay loxo gi samay jër yëpp gi ate am na lu dem de loolu na kay nit loola moom mooy nit loola lay yàlla di xisaab jëmm ji yàlla du ko lakk yàlla du lakk boppam jëmi miim adam dellu miim dellu waaye ca baar gële jëmmam jooju bu fekkoon ne dee na fa yàlla du lakk jëmmam ja mais xoolal ma sax loolu xaqiqatu la parce que dara nag yàlla mën na koo dugal sawara parce que dafay dugal sawara lu xam nga Allahu akbar dama ne jëmm yàggul xam nga su ma nuyoo seen jàmm wala ma nuyoo ko sant Diouf fii nii mu ne ma sant bi ma ne ko Diouf ma ne ko sant bi ma ne ko Diouf mu ne ma waaw Diouf bu fan parce que dama ko yokk ba ma juddoo ba ma cosaano ma koy man de gàncax laa juddoo balaa cosaano yi tamit ma ne ma pourtant man de gàncax laa juddoo ba kuy ka bàyyi ngir it cosaanam moo doon roox fan la dëkkoon fi yàlla la dëkkoon dëkkuñu woon fii yàlla dafa préparé jëmm ji ba pare soo ko ñëw teppal ci roox ko nga dégg na ko suñu borom waxe ñun ñoo tàbbal ci nag suñu roox nga keroog bi yàlla préparé jëmm ji aadama ba tabax aadama ba pare dañoo ne ruuxu fii la ko yàlla jaarale maanaam sax si wéy foofu la ko ruux bi fa la ko yàlla jaarale
dox étape par étape roos gi ñëw fii jóge fa ñëw ci góor yi jóge fa ñëw ci ndigg li jóge fa ñëw ci baat bi jóge fa def ci bopp gi nga keroog bi mu feesee nag ci bopp bi keroog la nit ne soo keroog la nit ci sóone keroog la suñu maam aadama ci sóone moo waral sa ci sóone bi ba tey loolu ñu ne su nit ci sóonee sa sant yàlla malaayika yi ñaanal ko xam nga lu ko waral cosaan nag ku xamul cosaan mënuloo ko àtte ruuxu doomu aadama mooy liy dundal nit da nga xam ne ci yàlla la jóge woon li ñu koy dugal ci jëm yi doomu aadama da doon bañ dañ jàng xam nga lu tax ku jël xam-xam bi ñu ci kar loola loolu rek laa bëgg a nettali te ñu ñaanal te yàlla li tax xam-xam bi ku ko jël ñu ci kar loola moom laa leen di nettali ak ci kar li ko waral bët ni que tey ndax li la téere yi jàngal du moom téere yi ay isaaraat la ñuy def téere yi dañuy gis keroog bi malaayika yi yàlla ne leen jël leen rooxo bi ngeen dugal ko ci suñu maam aadama malaayika yi def lu ne mu bañ parce que lu tax kii dañu noolaaniya te jëmm jëm ko nar a dugal ci sulmaaniya jëmmi aadama lëndëm la du lekk du naan demul duus sabiwul amul jabar soxlawul doom soxlawul dara moom ci kenn ku yàlla ki la doon dund sax yàlla la yonente bi dane al waladu sirru abi soo bëggee xam baay waral doom sekkaray bàyyi ko di doom papay nii soo bëggoon a xam sekkaram tey jii xoolal doomam ci li mu doon def bu dee ko al waladu sirru abi ruuxu mbir la moo xam ne xamul woon lekk xamul naan du tooñ du moñ yàlla du def daal ndax mbir la moo xam ne yàlla ci boppam la ko jële li lay wan ne nit du jaaxal suñ lay wax ne sall bi yaa xam yàlla yàlla bu leen boppam boo yàlla bu leen yaakaar ne lii ay waxu picc la yàlla bu leen yaakaar ne lii ay jaaxal ruuxu yàlla boo xam ne bu bàyyee ko suñu borom la lu yàlla moomal boppam la jógee xadaratul xudsi yàlla ci bi mu ko feneen ñëw andi ko nii déedéet yàlla da koo jële ci boppam dugal ko ci benn jëmm bu mu préparé muy ruuxul xudsi mu ne nag malaayika yi lii de ci man la jóge te comme digal ngeen di demee jël leen ko ngeen yóbbu ci aadama bu ko ban ak suuf rek a fa nekk malaayika yi ñëw bëgg a dugal loo xam ne du ma duggee noonu ñu ne ko lu tax doo duggee noonu mu ne man leer laa fasuma mooy yàlla fasuma def dara te suma nee na man keroog foofa laa xamee suma borom keroog la ma yàlla gindi keroog laa xam yàlla keroog laa xam yorante ni kon daa Alaaji Ibrahima Ñas wax na ko ni booba doonagul nit Alaaji Ibrahima Ñas nee na keroog la xam yàlla keroog la bëgg yàlla keroog la jullee bëgg yàlla Alaaji Ibrahima Ñas wax na loolu soo demee si téeréem ba danga ko fa fekk si saari ma inna lii qabla baraaya xubbuhu soxla jilaaj moom la bàyyi booba yàlla amalagul mbellaa kon booba yàlla amalagul suuf amalagul asamaan amalagul dara keroog laa bëgg yàlla keroog laa xam yàlla dañ ko war a dee rek sànni wasan ni man alaa man qad ajaaba bi balaa yow ma alal su awalaa sabla sawi sattalu yow yàlla nga doon xéewal ak mucc keroog ba nga laaj seene ndax du ma seen borom ruuxu yonante yàlla Muhammad moo njëkk a tontu ne kay Bamba nee na keroog laa xam suma bopp Bamba nee na keroog laa xam mbooloo mi ma war a àndal ñaata nit lañ Sëñ Tuubaa nee na keroog la xam mbooloo mi mu war a àndal ñaata nit lañ
yatawajjahat wala bil muslim sëñ Tuubaa nee na gaa yi nar a taxe yëpp dañoo ànd ak moom ku nar ko taxe doo ànd ak moom dina sëñ Tuubaa kon ruux dafa ñàkk ñu jël ko dugal ko ci jëmm ji di aadama mu daal di bañ yàlla digal malaayika yi ne leen nag sikkaral leen ko malaayika yi di sikkar malaayika yi di sikkar waaw malaayika yi di sikkar malaayika yi di sikkar malaayika yi di sikkar ba ruuxu daal keroog na njëkkee ñekk bu njëkk ga wala wala ku yegg ci yàlla daal ku yegg ci yàlla daal kon bu njëkk gaa nga moom waaw malaayika yi di ko sikkaral di ko sikkaral di ko sikkaral ba ruuxu daanu keroog di nga xamee ne ruuxu gi daanu na dina dugg ci jëmm yi suñu maam Adama ñu ne mu jaare ci ay wewu tam ñoom étape par étape ñoom étape par étape ba feesu bopp bi dina si soolee nag bi mu si soolee nag ñu ne nag kala sant yàlla mu ne alhamdulilah yi ñu ne ko yarhamukallahu malaayika yee ko wax ne yarhamukallahu keroog la ne sant naa yàlla ñu ne ko yàlla na yàlla yërëm awal ci soog a ñëw dëgg loolu lañ tax mu saa di wax ne bu ko muy cosaan nag wala àgg looloo waral it nit it bés boo xamee ne daf fiy jóge yàlla nee na keroog yow tànk yàllaay njëkk a rey baaraamu tànk ya keroog la yàlla di njëkk a rey dara dootul bokk ngay nam mi baaraam ya xam ne yow bii dajagoo dara étape par étape nag la ko yàlla di jëlaat comme nam dugale woon room mu ñëw ajiwaat ko ba fii nga teg téye dee yàlla demal ba ci yàgg andi dee gi ba ci oom yi li nga ko dara bokk ko loolaal mu kenn kuy fii di tàkk xam naa gone yi mu ci néew lu bari moom xamuñu loolu mu dem ba ci yàgg mu jógee si kooku dee jógee si fii ñëw ba ci diggale taxaw sa roota duggee war rek mu dem ba ci yàgg jógee si fii ñëw fii loolu waral yàlla du jëlee ñëw fii balaw laa isaa balaa xaj la farxoo ma wa antuma xëy na ci seen tànn suroo la ah yàlla nee na keroog bu ma yóbboo dee na ba fii ma ne leen ah gars yi tey xool rek ngeen jëmal ana baay xoolal doom dara nga jëmal ana yaay xoolal sa doom mënoo ci dara ana bàjjen yéen nga jaay yi kon leen waa ji mënu leen ci dara yàlla nee na lan ngeen ci mën tey walaw laa isaa balaa xaj la farxoo ma wa antuma xëy na ci seen suroo la tey jii xool rek ngeen ci mën dara ngeen ci mën xaw leen sëriñ bi mu yaakaaroon oo li leen sëriñ ba mu yéero woon lu mu ci mën dara wala wallaay dëgg la wala nga ne keroog ma daal di safale tànk comme fas woo jatak parce que keroog gën a mën a dindi jatak yooye kenn yàlla nee na nag su ko defee nag ma soog a nag yeggale nag te tax ñu ne wàcce leen bët gi dëgg añ na bët ya dem na te tam ñu jël ndox raayal ko wàcce wat bëtam lu tey ndax préparé ngeen kon dugg ba forcé la woon génn ci itamit forcé lay doon parce que itamit jox gi koy jox baatu laa ilaaha illallaah na ngeen xam ne nit ñi duñ ko nangoo noonu ruuxu googu nag bu fekkee ne xamoon na boromam keroog bu mu muyitee boromam yàlla daf koy garde waat si ruuxul xutbi daf koy delloowaat ci boppam jël ruuxu googa nag di mu garde nag ci boppam wàcce ko nag te xadara ba ñuy wax xadaratul xutbi su fekkee ne nag ruuxu ga xamul woon boromam ruuxu gi yàlla daf koy jël yóbbu ko te xadaratul maxluq day tax gaa yi rek na ko alquran tudde te saala saajilun
innahum yarawnahu ba'ida wa naraahu qariba gaa yi gis ko mu sori lool te fekk lu jege la ndeysaan léeg-léeg sax yàlla mën na naa dajaleeg waa ji te doo ko xam dafa boo doy waar léegi-léeg moo dajale la ak waa ji te doo ko xam ndax minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum nuxrijukum taaratan uxraa suñu borom nee na fii laa leen bindee fii laa leen di delloo fii laa leen di génne ci tamit beneen yoon fii laa leen bindee fii laa leen di delloo fii ci tamit laa leen di génne beneen yoon su ko defee nag waa ja yàlla ubbi ci boppam muy jàkkaarloo pays ba doon alamu sahaada ci moom ki xamul mun na jàkkaarloo pays bi ni ngay jàkkaarloo pays bi wante pays ba bu boobaa day doon alamul xay bi ci moom da ngay jàkkaarloo pays ba doon alamu sahaada ci yow noonu ko aarif yi di jàkkaarloo xaal bi ci tamit noonu lay jàkkaarloo pays ba wante nag fi nga jàkkaarloo pays ba xëy bu lay doon ci moom mooy waa jaa ngi gis ko sax bu jëm lu mu xamul yonente bi ñu ne ko nag dama laa bëgg a weesal état boobu bu allamaka maa lam takun ta'lam rajo bii danañ la ci xamal loo xamul woon waxuñ ne xamuloo rajo bi danañ la ci xamal loo xamul woon looloo waral waa ji mbaam mii dox daan na gisu mbaam xamoon na mbaam wante nag bu nangulee nitu yàlla bi mu xamal ko ci mbaam lu mu xamul woon waa ji daan na gisu mbaam xam na mbaam wante am na lu mu xamul woon ci mbaam léeg-léeg yëpp ñi nit di génn géej yéen mag jàpp ngeen di jàpp ay kay di géej ak nangam nag wala ñeneen wante am na jën yoo xam ne su ngeen ko jàppoon sànni ngeen ci xam tey jii nag jamono ñëw na ba sànnee ko la doonoon ambulance fee tey jii doonatu ko loola tey jii ñu ngi koy jël di ko jariñoo su ko defee nag sëñ Tuubaa foofu nag la taxawee ne alam tanil xayba xatta sirtu muntabihan anta la alimul lati alamta yàlla ah yow yàlla dëgg-dëgg yow yaay dina xam ne yow yaa ma xamal xayb dëgg-dëgg yow yaa ma def lay tax soo demee nag mu Seex Ahmada Tijaani ci Jawharatul Nafiis bokk la ci sëñ Tuubaa bind noonu na ko day waxee nga dem ci Alaaji Baay ma def ci Majaalisu Salaasa ni la koy waxee nga dem ci Abdul Xaadir Jaylaani bu yow daa ko rabbaani rek noonu la koy waxee nga xam ne nit yàlla ñëpp ko bokk la ñëw nit yàlla ñëpp ko bokk la ñëw looloo wala ci njëlbeen ma ne dañuy yëkkate kàddu ngir laaxee leen biir laaxee suñu bopp biir ndax yonente bi dane ñaar ñi bokk lu ñu gëm dafa war a am nu ñu mel ñaar ñi bokk lu ñu gëm waaye dëkk bi waa dëkk benn chrétien yi ñoom ñoo bokk la ñu gëm mooy Isa ibnu Mariama yonente la ñun duñu ko weddi nit ko baax na suñu toppee sa leneen Isa wax danañu mucc parce que suñu toppal ci tamit sa leneen Isa wax suñu mucc ñu nit nit ñu yonente yàlla Muhammad suñu toppee si li ñu Muhammad wax ñu mucc suñu toppal si li ñu yonente yàlla Muhammad wax suñu mucc firnde fii lay la rek yonente yi nee na woon bu kenn tàgg yonente yi bu leen leen tàggale yàlla neex yonente yi bu leen leen tàggale ñëpp a yem ci yàlla te su ko defee ab jullit nag wala boog ab jullit li ko war daal mooy nga góorgóorlu ci yàlla ndaw ñi maa ngi soññi sama bopp di leen soñña yéen gën a xam nag ci ngeen àndal mooy kan mooy tëjee moom ci sëriñ bi Cheikh Moussa Touré dama ne na ngeen xam nag ci ngeen am te jàpp ko nag fukki loxo ñaar ndax du wax lu ko neex mbir mi jubluwuñu wax joo xam ne daf koy neex déedéet dafa am loo xam ne ab jàmm mënu koo ñàkk comme ni ma ko doon waxee ci kër nit mënta ñàkk yàpp te yàlla mënoo koo am lu dul ci nit yow jogi woo wax gis nga ko jogi
jàppal waajo fukki loxo ñaar joti woowoon gis nga ko jox waajee na ko jox tamit tey jii bi ñuy wàcc si gaal yéeg naa yéeg xaw a tële Lamine fekk si suma loxo xëcc ba ma ne bàyyi jiw rek léegi kan laa de dafa doon nag moom tëlee naa